internet yi ba léegi gis ngeen li nga xamante ni moo xew fii ci Madinatu Salaam alors ñi ngi fi nga xam ne moom moo di kër Serigne Saliou Seydina Thioune moom Cheikh Béthio Thioune jàmbaaru Cheikh Béthio bi moom Seydina gis ngeen li nga xamante ne def na ko ci ndogu royal bi macha allah dara desul lépp rek pour bernde bokk taalibe yi bokk bernde gan yi bernde képp koo xamante ne rek macha allah tey da nga ñëw fas yéene ànd ak ñoom ci li nga xamante ne mooy mbég mi fas yéene ànd ak ñoom ci li nga xamante ne mooy santati waaye itam fas yéene ànd ak ñoom ci li nga xamante ne alors moom moo di 17 avril ku wax 17 avril xel yëpp dem ci mbégte xel yëpp dem ci Serigne Saliou waaye itam xel yëpp dem ci Cheikh Béthio Thioune na mu ko daan joxe mu joxe mën na joxe ñam lool encore une fois dañ koy rendre hommage xel yi du dugg ci ñoom ba tax na gis ngeen Dakar Instant Xibaar TV HD reportage yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy def waaye itam décoration bi nga xamante ne macha allah am na solo gis ngeen tey dara jeexu fi lépp rek li nga xamante ne tey xew na fi ñu ngi waajal lu am solo muy li nga xamante ne alors moom moo di ndogu yi tey dara jeexu fi li fi nga xamante ne moom moo di kër Seydina Saliou Thioune mu di jàmbaaru Cheikh Béthio mbokk taalibe ñëpp a ngi fi xanaa kay dañuy dem rek xool ñenn ñi rek bu ko defee ñu mën a am quelques ITV quelques témoignages ki nga xamante ne moo di seen diggante ak moom ki nga xamante ni moom moo di Seydina Saliou Thioune mu di jàmbaaru Cheikh Béthio Thioune ñu gis jàmbaaram mu di kenn di Omaro bu Cheikh Béthio dañ koy côtoyer rek mu sànni ci ay kàddu ay jàmbaar ziar nañ la mais nam naa la doom day jërëjëf ñoo ko bokk macha allah yow ku wax Seydina xel yëpp day dem ci yow macha allah bi ñuy dugg léegi ñu ngi lay gërëm ñu ngi dégg ñu ngi lay gërëm ci jaloore gi nga xam ne defati nga ko tey lan ngay wax àdduna waaw mais kontaan di am xol bu sedd guy di la ziar sama rak sama jigéen sama doomu ndey kenn ci man di ziar suma grand frère El Hadj Pathé di leen ñaanal yàlla jàmm di am kontaan bu rëy nag ndax mbiru Seydina Serigne Saliou buñ ci gisee Omaro mooy naar bi dellu na gànnaar waaw mooy naar dellu na gànnaar naar moom bu delloo gànnaar daa dellu rek ci fa mu dëkk daa dellu it ca fa mu jógee daa dellu it ca fa mu bokk moo tax mbiru Serigne Saliou Seydina Thioune ku ci gis Omaro xamal ne lii mooy yoon leneen lu dul loolu nag du yoon lay yoon rek mooy lépp loo xam ne Seydina Serigne Saliou woote na ko dañ cee war a gis Omaro mu Cheikh Béthio ndax loolu mooy dëgg waaw macha allah am na solo waaye itam gis ngeen sëñ bi mi ngi noonu di dugg si sëñ bi mi ngi noonu di dugg si macha allah Omaro nga wax ay kaddu yu am solo waaye itam comme gis ngeen ko noonu sëñ bi mi ngi noonu di xool li nga xamante ne mooy bernde yi nga xamante ne tey am na fi mi ngi noonu di waajal toog ba léegi rek Omar ba léegi rek macha allah am na solo sëñ baa ngi noonu macha allah sëñ baa ngi noonu ba léegi rek Omar gis nañ macha allah tey dara jeexu fi mu tombeeg weeru koor waaye itam nga def ci sa doole def ci li nga mën ak li nga mënul. waaw mais loolu moo nu war parce que ay taalibe lañu nekk ci sëriñ bi li nu war rek mooy Guèye maa ngi lay ziare Guèye. noo ngi ziare sama mag ji bàyyi ci jàmm Guèye yow sama mag nga boo ma fekkee may wax dinaa ko dagg nuyu la Papa Guèye mi daal di suma mag la suma kilifa la suma xarit la macha allah li nu war rek lañ def parce que yoonu murit moom yoonu jëf la waaw peut-être nag ñun bu ñu nekkee ci showbiz yoonu wax la yoonu simb la yoonu nappe la waaye nag yoonu murit muy cant gi jëf la bi xitmatin la wax aw bu hubbi na waddiyaati taalibe yaa ngi rawantee ci jëf moo tax ku fi ñëw dégg sunu jëf xamal ne li nga war a dégg rek nga dégg waaw parce que fii ay wax am fi place waaw fii wax am fi place simb amu fi place showbiz amu fi place parce que yëfi diine la waaw yëfi diine la comme yëfi diine la nag li fi am place mooy jëf da ngay jëf te bàyyi wax moo waral lu nu am ak lu nu man danañ ko def ci jëfi Serigne Saliou ji nga xam ne mooy bisam bii mu dajek Cheikh Béthio te nga xam ne mooy sunu indépendance ñun Cantakoon ñun ni sénégalais yi di feetee 4 avril te ñun ñu bokk ci biir sénégalais yi noonu la ñuy wëlbati ko waatee di feete 17 avril ndax tey lépp lu ñu am ci yoon wi am ko ci diine ji c'est grâce à Cheikh Béthio Thioune mu Cheikh Saliou Mbacké te tey dara xewul lu dajaba bu dajaba amul woon tey lii du am bu dajaba amul woon tey Omaro mu Cheikh Béthio du am bu dajaba amul woon tey Seydina Thioune du am keneen ak keneen du am kon tey bisuk daje gi la ñuy feetee dañoo war a miiras suñu bopp lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul lu ñu am ak lu ñu amul ñu jël ko jëf ko ci bis bi ndax loolu rek nu war parce qu'il faut rendre à César ce qui appartient à César naar wi mënoo ko fay xorom si waaye nangul ne moo ko fi def mooy cat dëgg. macha allah tey ñu xaar la ci tànt bi ndax tey dinañ gisaat Omaro ma woon ak Sikar si. Sikar si nag jëm naa mag léegi yaram bi neexatul. yaram bi neexatul jëm naa mag Sikar si dama ko bàyyi sama doom ji. Mourtala Sène di jànkat xasida bu mag di waykat diine bu mag maa ko invité jëlee ko Touba indi ko ngir nu bàkkanu Serigne Saliou bi nga may nuyu léegi yaa ngi gis Papa Guèye mi daal di nuyoo ànd ak Saliou Thiam ak Mor xale yi ñoom jaaj deng ñëpp a ngi fi waaw ñun daal nañu boot ci seen ginnaaw rek te jàppale leen
incha allah. léegi ñu gis ne Omar da nga bàyyi carrément li nga xamante ne mooy showbiz lu bett ñëpp. waaw parce que nit moom da ngay nekk xale di def yëfi gone waaye nag boo màggee da ngay nangu màgg ndax xar day weesu mbote lépp loo gis ci àdduna rek temps la lu baax temps la lu bon temps la te yam bis boo xam ne foo jaar da nga koy natt ci sa bopp rek xam ne man kat lii war naa koo weesu tàbbi ci leneen waaw loolu rek la amul secret mooy dañu nekkoon ay gone def yëfi gone ñu dem nag ba yàlla yeenu ci ñu màgg ci xel màgg ci xol màgg ci jikko ñuy def nag priorité di def li nu war la ca des nag ñu bàyyi ko gone yi loolu demee waaw jërëjëf ñu ngi lay ziar. maa lay delloo ziar bu baax. macha allah di la ndokkeel ci bés bi. waaw ndeysaan ñu ngi am mbégte bu baax. nekk tout tànk boo xamante ne li ngay jàng ci xasida yi ñëpp dañ lay bàyyi xel. tey boo toogee tey ba nit ñi di la woo succès boobu nu muy def ci yow. dara nag sant si waaw ñun ay dongalan. ndeysaan. loolu yëgunu ko sax ñun yëgunu ko loolu nag maanaam sëriñ bi ko def ñun waaye ñun suñu jëm moo tax yëgunu ko nan ma doon dem a bëgg dem noonu lañ bëgg a continuer ak jàmm foofu lañ ne waaw ndeysaan. macha allah sa relation ak Omaro. waaw moom nag day sama xarit bëgg ma ngir suñu Tuubaa moo ma doon woo tax di ma soññ foo toll foo ne fu ngir bëgg ma ñëw mu dikkee mën a seet naa kii nag maa ko fi indi seet naa ne ko kon nag na ko dalal bu baax mu toog ñu dalal ma xoolal li ma def nii fuyal ma waaw nga xam ne kon nam ma dara daal xam nga la wax fii waa tabarakallah occasion après dalal la gën a waxtaane très bien loolay baax loolay baax Aïcha ba léegi yéen ngi gis noonu en image soxna Aïcha moom Cheikh Béthio Thioune jàmbaaru Cheikh Béthio Thioune en image moom soxna Aïcha macha allah rabbi macha allah gis ngeen noonu moom jàmbaaru Cheikh Béthio Thioune soxna Aïda moo nekk noonu en image moom ngeen di gis noonu en image macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax moom muy way jur bi nga xamante ne mooy Seydina Saliou Thioune gis nañ ko noonu soxna Aïda soxna Aïcha soxna Aïcha ngeen di gis noonu en image macha allah nee naa leen tey dara jeexul fi nga xamante ni moo di kër Seydina Saliou Thioune soxna Aïcha maama moom ngeen di gis noonu macha allah mu ngi jàmbaaru Cheikh Béthio Thioune lépp rek ci waajal dogu bi fas yéene benn rek képp koo xamante ne yaa ngi fi. waaw lii. macha allah noo ko waxatee. mais maa ngi lay bëggee. di bëggee Pathé. macha allah. sama mbokkum taalibe di sama xarit di nit ku baax ma ko gisee damay kontaan quoi damay fàttali lu bëri di leen siyaar di leen ndokkale ci lycée d'Afrique bi. Aïcha tey ñu fekk la fi nga xamante ne mooy kër Seydina Saliou Thioune mu doon koo xamante ne kenn la ci Cheikh Béthio waaye itam nga doon kenn yow tamit ci Cheikh Béthio tey sa relation ak Seydina. waaw xam nga Seydina day sunu sëriñ njëkk waaye nag ma bokk ak moom soxna Aïcha muy rakk ci man mi daal di laa yaroon lool man soxna Aïcha ma yar bay di ma njëkk a jàng ci xasida kër soxna Aïcha laa ko jàngee Lobar Fall booba demaguñu sax daara waaw kon sama sëriñ la sama frère la di ko bëggee muy jàmbaar nag di ko bëgg sëriñ bi ku sëriñ bi bëggoon boo ko gisee rek sa xel ci sëriñ bi lay dem moo doon ñun taalibe ñëpp am ci moom cofeel boo seetloo waaw moom daal na nga xam ne daal bu ma ci doon wax du jeex quoi waaw bu ma ci doon wax du jeex daal waaw muy Seydina mi daal di tey lañu mën a xaar tey ci sant gi tey ci baax ak papa bi. waaw fas yéene ko defee ni ko ku tedd ki daan defee rek waaw muy sëñ Béthio xam nga ñun moom sëñ Béthio képp la ñu am moom rek la ñu gëm waaw bisam mooy suñu bis ñun ndax bis bi moo tax ñu mën a jariñu ci bis bu mën a am ci àdduna ci Sénégal laay wax muy màggal buñ fonkee màggal sëñ Béthio tax te bis bi mooy bis ba mu daje woon ak Serigne Saliou bu dajal woon ak moom amaana mën nanoo bañ a xamee màggal nii yaa ngi may dégg kon bis bi mooy suñu bis moom la ñu am moom la ñu fonk bu ñëwee émission yi day ñëwaat suñu diggante ak sëñ Béthio dañ koy fàttaliku nan ko daan jotaayee ak moom nam ko daan waajee waaw nga xam ne daa fonkoon bis bi fonk goo xam ne bu ñëwee léppam la ci def lépp waaw kon ñu ngi koy ñaanal yërmandeem ay xéwalam yàgg dal ci ñun yàgg sotti ko ci ñun waaw di wax ni ñu ngi sant daal ñu ngi sant. yow dañ lay bàyyi ba ci kanam incha allah. man nag man télé bi sama télé la man xam nga ni man moom yàlla dogal ni fii sama kër la waa dama ko def yi fi géwél rek ndax ku ne xam ne 17 avril tey bii man dama ci am ñaari part ndax 17 avril bii dafa tombé sama bisu juddu muy sama bisu juddu ba pare tombanteeg tamit bis bi nga xamante ne ci la Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune dajee maam ci ñaari part nag kon jàpp naa ni cant gi cantug ñëpp la waaye sama cant la man waaw ñu amaat mbégte bu baax amaat contentement teew bi nga xamante ne fi la ñuy teew fii ci kër Seydina muy suñu sëriñ di suñu lépp bi ñu ñëwee fekk lañ fi nag dañoo kontaan ndax ku ne xam na ne moom Saliou Thiam bu Dakar instant la xam nga yow sama xarit nga mais des fois
ñuy kii mais laa bàyyi léegi moom maa ngi ci passé léegi. amul solo. waaw léegi da lay ñaanal gudd fan wér gu yaram. tey jii macha allah muy 17 avril tey lan ngay waajal tey ci tant bi. waaw mais xanaa sant Serigne bi rek ndax ku ne xam na ni 17 avril moom mooy comme li ma ko waxee woon sànq rek mooy bis bi Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune dajee muy bisub cant waaye di bisub mbégte waaw du leen lu duñ fi def leen lu dul maanaam bég tey bégale waaw nag yi bari na bernde yi bari na xéewal yi bari na bu incha allah bu ñu kii ba ca kanam après bu ñu xam ku ne xam ne ni fii nag kër Seydina lu ñu ñëw nii bu ñu paree fii nag bu ñuy ndogoo ba pare dañuy préparé dem baas ba fas yéene sant Serigne bi rek bég tey bégale bég tey bégale ba ca kanam incha ndeysaan suñu relation ak Seydina Serigne Saliou moo ñu boole ak moom ndax tubaarikàlla macha allah nee naa ñun dañoo fekke lépp ndax li may bëgg a wax ni sama mag yi Papa Gueye mën na maa seede sa njurul ga la woon Serigne Saliou moo ñu boole tubaarikàlla macha allah nee naa Seydina Thioune ba muy commencé cant boobu Serigne Saliou yeewoogu ko dañ daan toog daaree njurul mu jékki-jékki woo dongay ba ñëw mu ne leen mu jënd ay miskit jënd ay suukar jënd meew ne kaay la ñu sant Serigne Saliou kon tey bu demee jëf ju rëy ji kon jàngal Serigne Béthio avant mu fi jógee teel la kaa jàngal cant waaye nag Seydina daa am ñetti ngërëm am ngërëmal Serigne Saliou am ngërëmal Serigne Béthio am ngërëmal Serigne Saliou ndigal cun barki démb la yóbbu teraanga ju mag yóbbul ko Serigne Saliou ndigal cun bu jógee foofu dama Serigne Saliou njurul képp kuy kilifay Serigne Béthio rek gërëm na la barki Serigne Saliou Seydina yàlla nañ ko yàlla fayal man communicateur géwélu Serigne Saliou tey fii ku fi ñëw kenn du fi lekk caaf waaye tamit ñi ngi sant seen télé bi nu mu tudd Dakar Instant ñi ngi leen di sant bu baax ndax liggéey bi ngeen def yombul nit ñaa ngi bëgg a dog ngeen di tourné lu waay wax ngeen dugg si ku leen xaar yàlla na xaddi ku leen koj yàlla wiiri ku leen bañ camion bi jógee Mali développé dank yàlla na këpp si kawam li si des xaju si vidéo bi naa leen ko vocal ba leen di waa baax na ba leen jërëjëf Serigne Saliou kon bokk taalibe yi bu ko defee ñu defee daal toogaay yi bu baax xam ni donc léegi mu jot na kon ñu xam ne ni donc jot na ñu defee daal toogaay yi bu baax a baax barke Serigne Saliou